Salaamaaleykum la famille, c'est que nag am jàmm ju baax a baax voilà donc ñëwaat nañu pour une 12e vidéo ci li nga xamante ni mooy les principes métriques ci lu jëm ci wàllu DeFi. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu gis ngeen ne c'est des sujets yoo xamante ni dafa yaatu bu su bëggee def benn vidéo fii ngay fanaan donc ñu ngi si 12e vidéo pour expliquer leen les principes métriques de li nga xamante ni mooy la DeFi et on va parler de comment examiner les mesures de sécurité maanaam sécurité bi nooy évaluer ba xam projet bi am na sécurité wala amul sécurité tey si loolu la ñuy wax mu nekk loo xam ne c'est très important. alors bu ñu jëlee li nga xamante ni bu ñu prendre en compte li nga xamante ni mooy les violations de sécurité ci li nga xamante ni mooy dépp espace de la DeFi parce que ñu noo xam ne on est autonome ci DeFi donc il va falloir day bëri ay violations de sécurité yoo xamante ni gars yi dañu koy def pour mën a lekk sa xaalis donc vraiment il va falloir ngeen xam carrément ni ngeen di vérifier loolu noonu. Il est essentiel d'évaluer les mesures de sécurité d'un projet donc balaa nga dugg ci projet bu mën doon il va falloir nga mën a évaluer ba xam projet bi am na sécurité wala amul sécurité sinon di nga fa dugal sa xaalis pare gars yi vider ko carrément te doo xam carrément danañ ko vider donc il va falloir vérifier ces mesures de sécurité. Donc chercher les audits réguliers effectués par les entreprises tierces de bonne réputation il va falloir ngeen xool ba xam projet bi am na ay audits yoo xamante ni entreprise yeneen yoo xam ne nii bokkul ak projet bi dara ñoo ko def entreprise yoo xam ne c'est des entreprises yu réputées am nañ nit ñi xam ne entreprise yu sérieux lañ ñun ñoo def audit yi pour nga mën a comprendre carrément ba xam projet bi wóor na wala wóor ba xam sécurité bi baax na wala baaxul donc voilà c'est très important foofu noonu donc loolu dalay permettre nga xam carrément ba xam projet bi mu ngi def ay jéego pour identifier li nga xamante ni mooy les vulnérabilités potentielles yi nga xam ne projet bi am na ko wala boog smart contract yi nga xam ne ñooy alimenter projet bi am na ko donc voilà li ma leen di wax à chaque fois mooy les smart contracts parfois day bëri ay défaillances donc projet boo gis moom muy def des vérifications par rapport ak loolu noonu di def ay audit ak ay sociétés yoo xam ne c'est réputé xam ne leen ne lii projet boo xam te ni c'est des signes yuy wane ni projet bi bëgg na maanaam ñi tënk projet bi bëgg nañ projet bi avancé maanaam sérieux nañ ba bay jël ay audit di xool loolu lépp c'est vraiment très important. voilà lépp la nga gis programme bu ñu woowee les programmes de bug bounty très programme ouvert yoo xamante ni képp koo xamante ni nii duggul na ci organisation bi nga xam ne moo tënk ci ginnaaw projet bi moom day établir des critères spécifiques yoo xamante ni donc des directives et des récompenses day joxe ay récompenses dañuy trouver li nga xamante ni mooy des niveaux de sécurité bas yoo xam dafa nekk ci projet bi ba pare ñoom ñu dañ koy wax pour ñu mën a améliorer loolu noonu donc bépp projet boo xam ne dafa def programme boobu nga xam ne kii projet bu sérieux la donc ci ni muy doxee muy andi une portée définie doo xam ne ñooy spécifier système yi nga xamante ni wala boog les plateformes yi nga xamante ni ou bien les logiciels yi nga xamante ni ñoom ñoo mën a bokk par rapport ak li nga xamante ni mooy les bug bounty donc lorsqu'un chasseur de bug mooy les bug hunters ñoom ba ñu découvrir li nga xamante ni mooy une vulnérabilité donc ci benn projet ñoom dañuy soumettre dañuy jox organisation bi nga xam ne moom moo organiser bug bounty boobu benn rapport boo xam ne day détaillé ñu benn ci lépp problème bi nga xamante ni moom lañu gis ne projet boobu am na ko donc mooy problème yeeg répercussions yeeg les mesures à prendre pour reproduire erreur yooyu nag lépp da koy génne donc l'organisation vérifie ensuite la vulnérabilité boo leen joxee loolu ñoom ci li nga leen jox ci la ñuy sukkandiku ba mën a vérifier li ngay wax ni ba xam dëgg la wala dëgg bu ñu vérifier la vulnérabilité ensuite la vulnérabilité signalée bu ñu ko vérifier ba dañ koy signaler et si elle est valide bu nekkee vulnérabilité boobu maanaam li nga gis dëgg la maanaam am na vulnérabilité bu si nekk yoo xam ni dëgg la dañ lay jox li nga xamante ni mooy ay récompenses donc bu ñu ko vérifier ba dañuy jox li nga xam ne mooy ay récompenses yoo xamante ni au préalable avant la ñuy bind képp ku gis ni vulnérabilité ci projet bi li lañ lay jox ak nañ la koy fayee donc loolu day inciter ñu bari daw ñëw ci projet bi pour xool carrément vulnérabilité fii la ndax naa loolu boo gisee rek xam ne projet bi c'est un projet bu sérieux mais actuellement c'est rare pour gis projet bu koy def voilà. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.